nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañu nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Assalamu alaikum bandiraɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe arɓe notade hande oɗo jamma. En calmini délégation garɗo ɗo hande on délégation président Halifa Sall. En mbimo bisimilla makko kanko e nder wuro ngo kanko e délégation makko fof. En beltima kadi he
vraiment ngal ɗo teddungal e ƴettede suuɓe e nder ɗeɗo guri o wi hande ko Thiangaye o arat te onon gandi won guri kewɗe nen ɗo kono o suuɓi Thiangaye wadde Allah jarama o yettama enen jetta kadi e nder délégation makko manam ardiɓe walla enen mbi yo nottan men salminago on sehil makko par ce que mbi yimɓe sehil makko gardi ɗo on sehil makko yimɓe fof en gandi keɓe sehilaɓe hon Barthélémy Dias ko neɗɗo mo ganduɗa keɓe sehilaɓe han fewi onne enen mbi enen jottinam salminago en beltima par ce que ɗum ɗo fof rondi ngal ɗo teddungal hon ɓinguel men biteɗo Abou Gaye min beltima he oyɗo takkusan mo ganduɗa mbaɗanɗa Thiangaye wadde Allah jarama a jarama heddi oyɗo garɗo noon Halifa ñoo ngi lay gërëm di la sant di la dalal si dëkk bi yow ak sa délégation bi nga àndal kontaan nañu lool bég nañ lool si tànn bi nga vraiment tànn Thiangaye pour ñëw def fi nemmeeku mbokk bi daanaka li ngay wut ñun xam nañu yelloo nga ko ba ñëwee di wut nekk président de la république qualité yépp mu ngi si yow daanaka gis ñu la mais dégg nañu la ñu ngi lay suivre xam nañu fi nga jógee fi nga jëm ak sa parcours yépp ñoo ngi koy seet te xam nañ ni yow yelloo nga jiite réew mi parce que bu dee culture politique vraiment foofu la fekk baax parce que si école bi nga jógee ku fa jógee daanaka réew moom jiite du la jaaxal ak sa constance yooyu yëpp seede nañ ko si yow ak sa sens d'ouverture loolu yëpp vraiment ñoo ngi la koy santé vraiment ku baax nga te vraiment xam nañu réew mi buñ la ko joxee mun nga ko jiite yàlla na la yàlla may sa sago ba nga jot li nga bëgg fii nag xam nañu du jouru doléance waaye xam nañu doomu waalo nga te waa ji nee na xaritu baykat yi te fii lépp ngi fii ndox ngi fii suuf ngi fii mais mbay moo fi amul lu tax mbay amul nag suuf si baa ngi fii ndox mu neex baa ngi fii waaye suuf si kenn mënu ko jëriñoo ndax amul benn aménagement daanaka doléance bi benn la mooy suuf yooyu yu fi nekk ay milliers d'hectares mais kenn aménagé ko kenn mënu ko jëriñoo ñoo ngi lay gërëm di la sant di sant aussi di sant Abou Gaye nit bu nga xam ne bu déggu la bu constant la du nekkul ni mu nekk fii tey mu nekk fële suba moom buñ ko xam ba léegi moom ak moom Khalifa Sall la àndal ku gis Abou Gaye xam ne ni nit Khalifa Sall la Abou Gaye ku taxaw la ku bugg développement la te lu muy xas ba téye na ko ba jàmbaar la te ku vraiment ku ñeme la ñoo ngi lay gërëm di la sant wasalaam. salaamaaleykum mbooloo jullit yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen aussi jaar jofe li ngeen xaar président Khalifa Sall li ngeen ko xaar aussi kenn mënu leen ko fay parce que depuis 4 heures yéen a ngi fi toog di xaar te sonnoo leen di ko xaar sonnoo leen kon kenn amul seen fay yéen waa Thiangaye surtout aussi ces villages il était là depuis 6 heures président on te remercie gis nañ say liggéey si dëkk bi waroon nga fi ñëw balaa tey parce que ñu ngi la doon seenu waa Thiangaye ñoo la doon seenu waa Fouta wala waa commune de Fanaye parce que ñun on te dit la vérité on ne triche pas aussi parce que on était dans l'affaire dans premier mandat nous ñun ñoo ko fal waa Fouta Ndimi e Ndimani minen palimi e heddow condition ngaji yu leer nañ
pour muy defar dëkk bi du question Fouta rek na defar dëkk bi yëpp mais ñun waa Fouta gisuñu suñu bopp waxatuma la keneen waaw Waalo baa ngi fii kenn aménagé wu ko amul aménagement amul benn aménagement xale yaa ngi fii yore diplôme kenn liggéeyul gisuñu liggéey ñu ngi fii di sonn di def nax sudul noonu wante président Khalifa Sall ñun ñu ngi lay nuyu di la sant te di la wax tamit waa Fouta nekk ku Bandung kenn taxawul foofu amul kenn ku fa taxaw instant yi nii taxawatuñu foofu tamit mënuma wax lu bari parce que bu ma waxee day mel ni am na ñu may tooñ te fale ma tooñ parce que am na fu ma nekkoon man instant yi nii opposant moo taxawoon moo dem si président Ousmane Kane Union Sacrée Sénégal ñëw fii indi changement moom tamit Haalpulaar la mbiimaani bu ñu gisee benn Haalpulaar bu defulul gis beneen buy defar mun nañ ko jàppale mais bu ñu gisee ku mel ni Khalifa responsable nga dañ la beese waroon nga jiite dëkk bi balaa tey ñun xam nañ loolu te aussi benn affaire non bu leen tàccagul waxaguma dara balaa dara di xew defal sa xel si Fouta mun na la fal te ñun duñu xool pour nekk ku Bandung parce que 2 mandats 12 ans de pouvoir avec les promesses qui ne viennent jamais on pleure en silence on ne peut même pas pleurer fort parce qu'on pleure ça où si yow lañ koy wax nga dégg ko maa ngi jéggalu tamit ci wax ju bari sama chef village lu mu wax rek doy na doléance tey du cas de doléance pour ñu lay naan defal ñu tamit boo gisee xiifuñu rek ñu ngi ci mbay depuis aménagement Abdou Diouf la ñuy nekk fii di bay di xeex ci suñu bopp parce que suuf baa ngi nii ndox baa ngi nii sàmmkat yaa ngi nii gisuñu dara te wala hôpital yi tamit gisuñu fii dafa espace yu bari nañ ñu amal hôpital man sama bopp bu feebaree dama yóbbu Dantec laa koy yóbbu fekk foofu ay olof yu bari yu seen parents nekk foofu pour nga dugg même problème la kon nañ fi def ay hôpital def fi gars yi ñu mun a faj ñu soxul ñu xaalis dañuy soxal ñu ñëw jàpp dëkk bi bu dee nag yéen da ngeen di ñëw di waxantu tamit yéen dañ bu yéemee ngeen yem foofu na ngeen ñëw jàppale ñu xool xale yi dañuy sonn waa Sénégal ñu ngi jooy tey nekkuñu ak benn président mandat amul ba 3e mandat Macky Sall la man maa ko wax 3e mandat Macky Sall te loolu dañ ko tere parce que warul ñu normal kan moo ñuy nekkal président bu boobaa maa ngi nuyu gars yi yëpp di leen jàppe tooñu ma kenn nag je suis sénégalais citoyen merci président merci à vous. wax dëgg yàlla may leen ko loxo bu baax a baax a baax. tur saɗay sarkinoraji président a salminama a weltanama a wiyama bisimilla ɗo e Thiangaye Khalifa an hande an tan woni ɗo hande président amen Khalifa Sall way Sall ngari on beltanama noon foof machallah Khalifa minen ɗo ɓooyi komin naati e nder politique kono min jiyañon koye amen sa yi noon a wiyama Khalifa min gari min jagga Khalifa yo min taw Khalifa ne ko Khalifa yo Khalifa jagga men andu Thiangaye rewɓe Thiangaye machallah enen ɗo ko rewɓe dariɓe dadi on amin jogui probléme amen o minen jogui jardin ngaji min ngala machine aji min mbaɗnaka aménagement te sakki si a joguima leydi a ala ko liggora leydi nden wayno ala leydi kadi machallah rewɓe Thiangaye na fof ko dariɓe a wiyama bisimilla minen mbaɗa lecture minen mbaɗa cakir minen mbaɗa karaw kono min jiiɗi ko wallede holno men liggori ko ɗum min jiiɗi liggey min jiiɗi ko wallede holno men liggori rewɓe Thiangaye machallah en daari minen pewna kosam min ngala komin pewdiri kosam min ngala matériel soow amuñu matériel soow machallah soow dafa baax te amuñu matériel bëgg nañu matériel baña amee Sall ngari bisimilla ha joni en heddi machallah rewɓe nen ɗo en jiɗi darade donki dañde darde sukaɓe nen ɗo jangi ha dañi place uji donki dañ hoɗo liggi minen rewɓe noon kam min jittan ko wallede somin dañi Sall ngari min watti haqqille ma he ko men mbima ko min jiɗi ko wallede walla men balle amen minen jiɗi wallede hikka noon machallah
Salde mi mbaɗa han premier président pour deuxième mandat ala premier tan sa kesi a naati a wi premier tan voté a yalti a woni premier a woni tête sal eɗiɗi fof Allah jarama mi waɗi félicité dendagal Thiangaye kadi mbiɗa yasno moɗo haqqi ha no fewi saabu guila toksama noon ɗo won hornoɓe ni koɓe garti ɗum ɗo holliri tan que développement jiɗɗen ko ɓamtare nokko jiɗɗen on kaaɓi on tampi on jeehi on garti mbiɗa waɗmon félicité ha no fewi hande noon ko ñalawma weltare saabu eɗen ɗamni changement mo waɗ inchallah saabu oɗo président Thile Boubacar Sall enen fof enen gandi no jogrino mairie Dakar e kumpa handal wonko haali hen ko jogui ko mairie Dakar e joni en change en jii Dakar no yoɗirni fof kanko wadde so Allah rokkumen fartangue liggodirde makko ha enen gaddamo ɗo e Thiangaye ñagotoɗen Allah tan yo Allah rokkumbu leydi le 25 février 2024 o laamo Sénégal ɓamto inchallah mbeɗa waɗ félicité dendagal coordinateur uji département PODOR mbeɗa ardino calminali hon Mottali oɗo woni Mottali oɗo woni coordinateur département PODOR oɗo min ligginirata dotom ko ellani fewi mbeɗa yetta dendagal membre uji taxaw Sénégal latana kante en kam foof dal honorable député kam foof eɓe gari ɗo mi limta somi limitama juumat kono mbeɗa waɗ tan sawru gumɗo mi sennaɓe kam foof président wax nañu li ñu war a wax yëpp mais li ma bëgg rek mooy nga jàppale waa Fouta parce que dañoo sonn wax dëgg yàlla ñoon boo gisee ñu dugg ci politique du gis ay politique politicien la ñuy def politique développement la ñuy bëgg def parce que dañoo gis ni fii am na suuf bu fi am mooy suuf si ak ndox bi ak naaj bi te amul te ñu ngi gën a delloo ginnaaw loolu dafa ma yéem lu tax ñoon ñu gën a delloo ginnaaw te lépp a ngi fi yow gis nga tey bi sànq bi ñuy demee fële côté Diatar ndox la am na yeneen def suuf saa ngi fi am pagay mais chaque jour ñu ngi gën di delloo ginnaaw loolu daf ma yéem loolu nag li ñuy ñaan rek mooy nga jàppale ñu nga jàppale waa Sénégal yëpp bis bu ñu la fale nga defal ñu ay aménagement nga defal ñu ay pont nga defal ñu ay forage surtout càmm gi nga toppatoo ko bu baax parce que wax nañu façon affaire soow mi bu nawetee dañ koy tuuri day bëri dañ koy tuuri bu ñu mënee dafa bu ñu mënee am ay usines yoo xam ne day transformé suuf si soow mi pardon bu ko defee day gën a baax parce que nit ñi dañ ciy gën a jaay di ci jëriñu gis nga lii jigéen ñi ñoo ko defar lii cere la lii araw la lii caagiri la lépp fii lañ koy defaree léegi nag jigéen ñi bu ñu leen jàppale ci ay matériel dañuy gën a liggéey di jàppale seen bopp aywa léegi nag Fouta baa ngi noonu gis nga def nga tournée département Podor gis nga seen coono gis nga ñoom li ñuy bëgg wax nañ seen doléance léegi nag li ñuy bëgg rek incha allah en 2024 bu ñu la fale nga jàppale waa Fouta nga defal am te boo leen jàppale tout Fouta rek la ñuy mooy def rek Sénégal yëpp mooy développé parce que réew yi développé yëpp mbay moo leen di développé kon boo ñuy defalee ay aménagement yi nga def ay pont incha allah Sénégal mooy développé Sénégal ci moom mooy développé onoon a Thiangaye mi ñaagi Allah 2024 al rokkumen tawe ɗum inchallah kono mbiɗa ñaguima onon yon quartier on dokken kanko ɗo ete bureau de vote uji gotonombo o gaño gumminen wajiɓe gumminen Amadou Ba par ce que Amadou Ba ala gandal ay développement woto hay ko funti développement wona hay jangta walde développement ko gandal nanni aɗa wawi totte poste gona milliardaire tawa ala gandal développement gandanal ni ke katantagal te oɗo e jogui gandal e jogui katantagal Allah jarama jaram ɓe haɗɗo kono haade mi acci micro mi nodda Mama Gaye ar woodi haali hen woodi yimɗo seeɗa Mama ar yimana men président amen o bisimilla
Khalifa Salba am targedi mulum sare amet tagadi matama anyam tawlo no fudi dubbe e gellade no ci may dok nan ñam der no kadi semmat jamaat bolamen odini abu gaymol tar hayye to ga feli fidi haji tay taw gole dani mum dilat koyli bil tuge nder landi koyli ma gubi gabi wadi ba furna do koyli ma fedja ferta koyli ma yaba mita buja bujita lel nay culam kaynak sinda degere lewre be nyaade kala ballay jopene ta pindine bi samaga nabe sali jernya Madam Leotali Ali Baba wibi Mamadou bi Mamadou boy Mamadou su baro de fay ma hol bi ta bi bab andak ma kala o mi daga salali Mamadou wala Muhammad ko jon haytun hayat yalla te rose idima do de kana fasiri jamnan sini ngi woti mumbu sini mummi woti ngama hawli billahi hawlu wallahi boy baro de ngata bakkere ngaccaate Merci beaucoup. Waa Fouta sama mbokku bopp ndaxte président man Thierno Samassa moom may soxna fii et bu ñu waxee Thierno Samassa xam nañ ni kooku nitu yàlla la toog nga mu ñaanal la kon xol yépp war a dal tout d'abord li may jot a wax mooy que jeunesse bi surtout dafa wax léegi tout à l'heure ni ndaw du foowee dëgg ndaw du foowee dëgg baatu wolof la mooy que ndaw wërta foowee dëgg réew mi yéen ñëpp gis ngeen ni dëgg bi dañu ko salfaañe ndaw yëpp muy képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo biir Sénégal xam na ni ndaw warta foowee dëgg te xam na ni Sénégal dëgg bi dañu ko salfaañe looloo taxoon en 2019 ñu tas suñu yaakaar ci jëmm ji mais yàlla rek moo mën yàlla rek moo mën yàlla du tëj bunt tëj fenêtre yow yaay suñu espoir monsieur Khalifa Sall li may waxaat encore une fois ci jeunesse bi nga xamante ne ñoo yeewoo fii yàgg nañoo dégg ñu naan Fouta mooy titre foncier Macky Sall ba ñu bëree bëri dañ naan duñu fi teg seen tànk tey wane ngeen ni loolu amul li ngeen wane mooy ku leen fonk ku leen respecté
li ngeen wane mooy ku leen bëgg tey taxawu seeni soxla ak seeni soxlay doom aménagement ngeen di wax tey président Khalifa wax na ci agriculture maag moom dañoo toog ci bureau ma ni ko nañu jël mbay bi def ko muy centre de l'économie de ce pays mu taxawal ma ci loolu mu ni moom Moussa da ngaa fekk ma wax ci loolu ba pare da ngaa fekk ma bind ci ma ni ko kon sama conscience mayuma may ànd ak kenn ku dul yow moo tax suñu sañoon incha allah boo teg sur sa tànk boo gersoo di ñu gis ñun dey am nañu yaakaar jeunesse baa ngi dugg ci gaal yi di dee jeunesse baa ngi bëgg a liggéey am seen master di jënd ay jakarta di daanu ñuy amputé seen i tànk loolu dañoo bëgg mu jeex fi am nañu gàncax waaye nit ñu sérieux wul ñoo fi nekk réew mi nag ndaw ñu am fayda te am jom ñoo fi nekk ñu bëgg a liggéey ñi nga xamante ni duñu tàllal seen loxo mukk di kemande jeunesse bi yéen lay wax mobiliser leen seen i yaay mobiliser leen seen i xarit ak seen i rakk ñuy teel a yeewu incha allah 25 février ñu teel a dem ci bureau de vote bi ak fayda ju mat sëkk ñu voté incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi. sensibiliser ay jeunes am na solo léegi nag damay woo seen artiste bi ngeen bëgg muy Papa mu ñëw defal leen benn playback. jamal hire mon bibi Thiangaye naɓe on calminama on juurama mone mon kalibi moye mbadde yettode mum en jetti halifaɓe diine e halifaɓe aada en jetti halifaɓe eɗen e banggue dowrugol kono kadi mbo yettani sababu yetta Allah en jetti sababu Abougay mo ganduɗa hoore makko kañum jeeyi hande rendinde ngal ɗo dental kono tigui en jetti Halif Sala Balo lamatoro gueɗe mbulubu sare hamme ale duɓɓe e gellojo yetti jiya ɓuur soynade duttuɗa DJ Bakary jehen ƴowi en Halif Sala Balo Salam alaikum no baron kireja marahire ngari toro beleli kono ngari takaru jalijo ali salba
Baba Science.
ngeen demee na le demee leen na le jàng bàyyi jàmbur waay mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñu ngi kontaan mais ñuy jéggalu déjà ci tardé bi le jeune qui est intervenu wax nañu ko Abou mi ngi xaar depuis 16 heures ñu egg si fi vers 21 heures parce que loolu moo am solo ay góor lañu ay nawle lañu suñu waxante il faut qu'on essaie de respecter ça. Aucune raison ne peut justifier le grand retard qu'on a accusé. Donc ñu ngi jéggalu ci loolu auprès du chef de village auprès mag ñi fi nekk ak kilifa yi auprès jigéen ñi ak xale yi ak ndaw yi ñu bëgg trop nag ñëw répondre invitation wu suñu rakk suñu xarit suñu camarade muy Abou Gaye Abou est-ce que loolu laa wax wan nga ñu li nga doon wan ñu li nga tekki sa kër wan nga ñu li nga mën fi nga dëkk wan nga ñu li nga seq ak sa waa dëkk nekkal nga ñoom nekkal nañ la tey ils t'ont honoré defal nañ la lu rafet yow loo fi doon def rek war nga ko yokk mais ñu ngi lay féliciter parce que nga xam nañ ni nit ku wóor nga nit ku engagé nga nit ku am fulla nga nit ku am fit nga nit ku bëgg waaw góor nga mais surtout da ñu wan tey ni nit ku jege say mbokk nga félicitations ñu gërëm la sant la camarade li ñu fi indi tey mooy li ñu tuddee dox mbokk ngir mottali yéene ñi fi wax ñépp dégg nañ li ñu wax mais li ñuy jàpp rek mooy li le jeune Abou wax Abou nee na sonn nañ ci digaate bi Abou nee na xale yi sonn nañu Abou nee na jigéen ñi sonn nañu Fuuta tàmpeetul mais Fuuta dafa maay loolu mooy dëgg parce que muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw yaakaar gi ngeen amoon yaakaar googoo gi tas ma wax ne vous avez raison ngeen mer vous avez raison d'être impatient mais surtout vous avez raison d'être exigeant parce que nag nit ki su fekkee yàlla daf la defal li mu leen defal yéen soo jëlee région du fleuve bi yëpp te atu dex gi fii ba waala ba ma dëkk nga am ndox nga am suuf nga am naaj nga am ay xale yu bëgg liggéey nga am jigéen ñu sawar ba pare nit ñi di gën a pauvre di gën a ndóol c'est pas normal donc que ngeen mer c'est compréhensif que vous vous révoltiez est juste et acceptable moo tax ñun ñëwuñu fii pour diggaate Abou du ma leen dig dara parce que man xaw ma politique wu diggaate bëgg naa fi wax loo xam ne bis bu ma fi dellu see dinaa leen mën xool donc bëgg wax lu leen neex du tax ma dul def je refuse de vous promettre parce que man xaw ma politique yooyu dañuy xoolante di waxante dëgg pour que ëllëg su ma dellu see fii ñu ni lii la ñu d'accordoon lii la ñu def lii moo des ci def mais di leen wax lu ma dul def dugguma ci du ma ko def xaw ma ko par contre li ñu d'accord ñun ñëpp mooy que ni fii war nañ ko liggéeyaat parce
parce que mënoo ni région du fleuve moo war doon le grenier du Sénégal soo xoolee région du fleuve nga xool région Casamance ñoom ñooy ñaari région ak Sénégal oriental ñooy ñetti région yi nga xam ni am nañu lépp am nañu ndox am nañu suuf am nañu sous-sol bu riche fii am ngeen phosphate gaz beeg pétrole baa ngi fii ci wet gi am ngeen ay jeunes avec des femmes c'est la même chose pour le Sénégal oriental am nañu or am nañu mangue am nañu fer am nañu nit am nañ ndox am nañ suuf c'est la même chose pour la Casamance am nañ ndox am nañ suuf am nañ zircon am nañu jeunes et pourtant ce pays est pauvre. Je crois que li ñu war a waxtaan ñun ñëpp mooy loolu nan la ñu mën fexe ba réew yi nga xam ne am nañu li ñu am décollé nañu ku nekk ci yéen bëgg na dem Dubaï ku nekk ci yéen bëgg na dem Émirats ku nekk bëgg na dem Makka lan la ñu am li ñu am ñun nan la ñu mën fexe ba suñu dëkk doon dans les 20 prochaines années Makka ak Dubaï loolu mooy suñu challenge. moo tax ñun ñu gëm ne bi jiitu mooy toppatoo nit ñi toppatoo ndaw yi toppatoo jigéen ñi ñu jàng ñu am xam-xam ñu am métier ñu wér ñu dund ci dund goo xam ne incha allah ku ne gis na leen mais ñaareel bi mooy li réew mi am muy ndox meeg suuf si nit ñi mën ko liggéey mën ko jëriñoo moo tax je vous dis toujours que ñun du ñu diggaate mais engagement la li ñu gëm mooy mbay li ñu gëm mooy sàmm li ñu gëm mooy napp parce que réew mu indépendant mooy réew buy dundal boppam réew buy bayal boppam bay dundee bay dundal bay jëriñu loolu la ñu war delloo si fii c'est la raison pour laquelle je vous dis et je m'engage que dans les 5 prochaines années Khalifa Sall, le président de la République, va faire une politique d'aménagement des terres. xam nga lu dama di ko def parce que maa ngi Yéene Waalo laa dëkk gis ko fa ma dëkk maa ngi dëkk ci taatu dex gi suñuy kër c'est à moins d'1 mètre ci dex gi tifaa bi yàq na ko kenn mënutul bay donc ñun ak yéen ñoo bokk li ñuy dund di ko métti il faut que gouvernement bi nga xam ne ñun moom la ñuy yor delloo si nag la nga xam ne mooy li ko war mooy defar ba nit ñi mën bay ñun ñooy aménager ñun ñooy indi ndox daañ leen dimbali ci engrais daañ leen dimbali ci jiwu te daañ leen jàppale pour ngeen mën commercialiser parce que li am solo mooy il faut que jigéen ñi soxna si interpellé nañu léegi ci meew mi dama tooñ bi ma demee ferlu man leen ne Sénégal rek ngay gis nawet ñu am meew ba mu bari ñu naan def ci diw ñor tuur li ci des yéen ñi xale xam ngeen ni c'est pas économique nañu jigéen ñi xam ni meew mi dañ ciy defar soow dañ ciy defar yaawur dañ ciy defar beurre dañ ciy defar diw ñor dañ ciy defari crème loolu la ñu war jàngal suñu jigéen ñii te parce que ni ko tubaab yi ma ne lañ ko war ma ne jàngal suñu jigéen ñi ba ñu doon des femmes transformatrices fexe ba jigéen ñi mën jël su meew mi pare ñu defar ci loolu lépp ni ko tubaab yi ma ne noonu la ko nit ñi war ma ne parce que xam ngeen ni technologie fi mu toll ku ngeen jàngal mu mën donc transformer l'agriculture et l'élevage et la pêche pour que ñun réew yëpp gisatu leen benn réew buy exporter matière première soo bàyyee sa ceeb ba pare daf koy defar paquet ko ba mu rafet nga soog ko jaay soo bàyyee sa pataas wala sa pomme de terre da nga koy defar ba mu rafet nga soog ko jaay fii rek ngay gis ku bay daal di koy jël taxañ
def ci balot sànni dem jaayi waa ji dem defar koy indee delluwaat loolu moo fi war a deñ ñun li ñu bëgg mooy une révolution dans notre mentalité une révolution dans notre manière de faire il faut que ñu nangu changer chaîne de valeur u activité yi ñor gis nga mbay mi ci ndoorte ba mu jeex war nañ ko mën di def fii industrialisation transformation de nos produits par force donc dama bëgg wax ne ñëwuñu pour digaate par contre nous sommes là pour signer avec vous un contrat boo xam ne incha allah mbay mi sàmm bi napp bi dana changer fii dans ce pays baykat bi sàmmkat bi nappkat bi il faut que mu gis boppam ci li muy liggéey réew yële suñ ko mënee ñun mën nañ ko parce que du ñuy dof te kenn ëpp ñu xel waaye il est temps de je suis d'accord avec toi après 64 ans d'indépendance ñu toll fii ce n'est pas normal donc je veux que les uns et les autres comprennent que defaraat réew mi moo tax moo jot fexe ba nit ñi gis seen bopp ci li ñuy dundee ak li ñuy defar moo jot wax ju bari dafa jeex parce que 64 ans ñi ci amoon ñëpp màgget nañ donc bokkuma fi nekk di diggaate wala di wax lu ñuy def damay wax li nga xam ne rek moo mën nekk li mën nekk il ne s'agit pas de faire de gros efforts il s'agit uniquement d'exploiter li ñu am ak li ñu yàlla may suñ ko defee suñu réew dana dem kanam en tout cas jigéen ñi dootu leen fi nekk di sonn par yéen la ñuy commencer l'industrialisation li ngeen tuddee transformation industrialisation il faut que ñu jàngal leen il faut que ñu xamal leen il faut que ñu mënal leen parce que même suñ leen joxoon financement te mënu leen liggéey du sotti mais lii ma gis ci taabal ji war na ma ne xam ngeen li ngeen bëgg mën ngeen ko xam ngeen ko il faut que ñu wutal leen financement wutal leen i machine yu leen permettre ngeen liggéeyal seen en tout cas ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant maintenant aux jeunes ce pays là ñun ñoo koy tabax il faut qu'on réforme l'État il faut qu'on réforme le pays kenn waratul tëdd kaso parce que tu n'es pas d'accord kenn waratul dee parce que da nga war manifester kenn waratul nangu yenn yi dans ce pays il faut qu'on le réforme il faut qu'on le change il faut réformer l'État il faut faire en sorte que cet État-là soit respectueux qu'il soit respectable et qu'il soit respecté mais par ñun ñëpp en tout cas li ma leen wax mooy nous invitons les uns et les autres ñu ñëw ànd parce que réew mi toll na foo xam ne il faut qu'il y ait une unité une union des forces pour que ñu mën ko liggéey benn nit mënu ko ñaari nit mënu ko ñun ñëpp ñooy ànd liggéeyal suñu réew pour mu jëm kanam Khalifa Sall président de la République dana réconcilier réew mi dana fexe ba nit ñi juboo dana fexe ba nit ñi liggéey pour que suñu réew jëm kanam maa ngi leen di gërëm leen